Ça va daal. Ça va très bien. donc ça yaa ngi ci jàmm. Mbay Diop lii nii pour lan la. lii reeru may mun la. ñun yàpp bi ci boppam waxuma la woon daf ñu allergie ambay ba pare tey la 31 ñëpp di xàppi dañu togg suñu ci nu ganaar lekk nan ba saraxe. mais daal dëgg la tey la 31 mais am na ñu bëggul ginaar surtout may mun a mi nga xam ne dafa préféré sama dibi. tey may mun a yàpp kër sa ganaaru kër sa yee moom la taamu waaw. daal yow doo wax man maay wax tey dama nar a xàppi nes parce que tey la guddi 31 waaw ma mën nar a xàppi ki ma bëgganteel muy Assane moom laay xaar weñ sax bëgguma mu mbéw. non ça je suis d'accord mais tamit il faut nga comprendre quoi tu sais ta copine je l'aime. non je l'aime bien attends. lii man maa la ko may. dama ko bëgg. ku ko moom. yow yaa ko moom. merci dëgg la. et puis devant mes amis man je suis en vogue. dëgg la. défaite la xam nga ma bañ a couplé. wuy ma doo am defet man sama xel dafa nekk ci woo may mun a sax mu jël orel bi gont fanaan si fi ngeen xàppi ci guddi gi maa la ko wax yow koy damay ragal sax après 31 bi ma daganal diggante bi nga far ngeen sëy nga noppal. loolu dina ma neex. loolu laay def. ok donc je m'en vais. waaw d'accord am benn problème. guddi gi yéen a koy ànd passé ko day dëpp léegi ñëw sa sa kii yow koy demal ak yëpp dina. Mbaye Diop comprendre de. dibi bi dañ koy déséro bu ñu lekkee ganaar yi ba pare. comme tu veux. waaw waaw merci beaucoup. comme tu veux. merci. Daal. ah. tu sais man je l'aime quoi. je dis une chose ah. guerrier là quoi. bu ma. man vainqueur là. et puis je suis courageux. waaw courageux. je gère. yaa ngi gérer lépp dëgg neexul. est-ce que tu le sais. waaw puis waaw waaw je sais très très bien c'est kay. bu mag sax lay jaaxle dëddaa. yii Mbaye Diop mii nag jàppale ko jot na de. waaye naa def ci biir nga jëm mais mun na naw fi ah bis tey le 31 décembre quoi les sorties ah. Fodé. yow koy seet ah wër nga dëkk bi rouler ba sonn gisoo kenn kooku bu leen nga ne naa dem ci sama dof ba yàq nga ko de dof bi dafa nànd léegi waaw waaw ba pare nag damaa xew xale xaalis xale kàtt gab nam ma dara mën la ñëpp di wër dama bëgg nga xam ni duma yàbbi di saxaat day salte waaw duma ko def yow Fodé yaa ngi ci sëy yi ba tey doo changé ba ma la bàyyee ba tey danga mel ni ku gën a dof xool koog yu ëpp yi ñoom pat dele faak ay dàll yu ëpp xar day weesu mbote sinon rek ñu def ko tabaski waaw dëgg neexul dama am xale bu góor bu bees tàq bu ma dajji ci paquet waaw Assane moom laay wër fi mu toll nii moom laay xaar pour defanteeg moom yu baax Fodé jugal looy xaar dama lay door de jugal te def nga dinaa couplé yow di gën 31 ñu la ëpp bii laay bëgganteel ma ne nga dem xool ko muy mel ni looy bi jël première kanam gu wéet gi xoolal bu ma laaj may de ci may daal nga bëgg a appuyé wu defe ne dina tax nga ànd ak man yaa ngi may ci pot ca biti ànduma ak yow fenn ci biti man du ma yàbbi di seex day salte ñoo Fodé du dem waaye nag dóor naa ko 1-0 waaye yow Fodé mi man lay wër léegi kii bàyyeegu ma temps yi may def la di ko romb nii palaasam nii di def ba mu tëgg a sëbam moo tax mu topp si waat na man du ma yàbbi di seex bàyyi naa la te duma la gestu waaw man xale bu góor buy tëlaate laay wër ku may dóor may fayu dëgg neexul ñuy tëlante nii yooyu laay wër mujje yow Oumy lan la an sama tante. looy dee sa tante
teel a 31 wala teel a wàcc. yow ummi lan mooy sa yoon ci 31 ak loo ca 31 we ummi doo dem tëdd ummi wuy ma patron bu mag ba dem na ku ndaw kaa ngi fi te day dóore dama lay dóor de ci biti gaaw a kon kaw yu tàllee ma ba yow nag Sénégal xam ngeen du dem boo ñëw indi benn booy dem yóbbu fukk non ummi dafa branché léegi nag de kii dinañ mën a doon wax rek fu ñu la fekk. yow tamit dox rek waaw yow Zane coiffure mii rek sànq ba tey ma lay xaar yow du tey la 31 décembre salon bi dafa feesoon dell ak nit ndaay moom mujj defar parce que Sali aan amul jot. ma xool gisoo nii. tresse bi rafet na waaw benn tresse ñaar la mu bëggoon defar moo ko defal benn. rafet na trop rafet na wuy ma ah tamaate farce yegg si na. farce xaw ma loqati waaye gisuma fi kenn bëjoo fari mbay fi ñëw ma dàq ko loo ko wax jànq. dàq rek nee naa ko yaa nga kër sa yaay yaa yaa nga fa nii bu tax mu jël olare bi dem kër sa day dem ndax mbëggeelu dof la bëgg moom dof la dana dem moo bëggul kenn gëmuñu dara ñoom ñëpp a yem. mbay jom nag bëgg na la moom day jooy rek day pëlëre chaque jour ndax yow jànq boîte vocale. boîte vocale man de damaa jommi 31 décembre ak 24 a ca yam boîte vocale rek góor ñëpp dañ koy man ko boîte vocale rek loolu jaaxal na ma seeni TikTok la ak seeni film Siri non disponible. non disponible. oui sama aal ma sa téléphone daal. man sama téléphone la aal ma sa téléphone moo xam am na téléphone du ci téléphone ba ca boîte vocale bala du ci man yëpp téléphone yëpp a yam dimbali ma yow nag yaa ngi doog a jaaxle non lii mënul nekk. Tomate farci jox ma 350 000 ne ma jour 31 décembre maa ngi yow dañuy ànd dem restaurant reeri ji ma woo ko jot boîte vocale xanaa kay téléphone dañ koo sàcc wala mu fàtte ko fenn. wuy ma mën a demee na téléphone bi dugg ci ndox jëkk 350 000 dugg na ci kër gi nga def ko ci sa bopp si ma seetaan daal du lépp ngay yëg. 350 000 foo ko def jànk yow jànk léegi xàmmeetuma la de lan moo ci des xool daal xool sama xol bi dafa jeex bu ko gën a tàngal dégg nga. maa la gën a jeex la xol jànk nag léegi xàmmeetuma la góor lan doon wax moo leen dem mais góor ñi leen dem tuum jigéen ñee ne kiris waaw dëgg neexul waaw ndax man ñi ma taamu moon tey ci guddi gi bari na góor ñu bari ñoom Assane ak ñoom Mor ak ñëpp ma baleen fa ni yow laay wax xaluwaay Beyonce and Jay-Z happy new years at bu bees bi Irada yaa ngi ceene sit down wax xaluwaay cët xaluwaay moo ma jaaxal xës foo jaar ci jaww ji kon da ngay naaw léegi soo loolee baby let's go what's up waxal cët baby yaa ko teree neex jaax na sumay cuus ndax yow barki Serigne Touba waaye xës jaay cuus pour la non kii demul yow loolu nga gis at bu bees bi xanaa di nga ci noppi ngir yàlla yow at bu bees bi di nga ci bàyyi ñam let's go what's up baby wala boog xës yow kii àndut ak yow xaw ma dangaa jaay say daal xaw ma yow war ngaa xalaat ni di nga ànd daal mais ma fekkatu ngir yàlla sonal nga ma trop wéqul magum fequl wala boog baby takk jóg bopp yow xës let's go yow ku la habillé yàlla ji day xaluwaay benn instant yow léegi dangaa augmenté rab bi nii fi mu toll nii dangay vadada obligé xës don't touch me baby you speak aw mu may help me what's up let's go baby wala boog saaga de muy du ma topp si mi xoolal xës. 2 heures du matin laa. non baby bul ma tegal lii waaye tamit doo aussi bu ma wax loolu waaye let's go sama gars yi toog di ma xaar sànq ba léegi gis nga time bi jot takk jóg nañ dem bokk. xës 2 heures pile nga gis. non baby yow loolu nga gis yow. waaw ñoo far next time. ak kii si baby waxal waay cë. xës mi lu ko dal kii xam nga rappeur yi dem ba ko fi ak Chris Korosam bu rate noo dëgg neexul gis nga xës boo àndee moom soirée la piste ba waroon a danse yëpp moo koy danse moom ñamax gi rek danse la ndax man yi ma metti ci dëkk bi bari na jàq tool mi 31 décembre man may mun a ànd may coolli déedéet. yow sa carte de visite yu bari yi pour lan la ah waaw dama nga suba Oumy Dieng fii bii wuy ma roule leen ma xool s'il te plaît rek maa la ko ñëw roule leen day jox te mujj Oumy Dieng ñi di bëgg di wala mujj Oumy foo jëm ak ku la habillé dañuy baal suñu kër. baal yow koy baalantee damaa jël engagement. engagement Oumy demal bu suba. demal Oumy nee na dafa engagé wu xool ko tanoo yaa ngay raté mënu cee dox non Oumy du dem waaye yow sax yaa ñu tane yow engagé wu nga ñun say patron engagé wuñ kenn allo waaw Habib Gaye bu Washington namm naa la
am naa la maa ngi sant bu baax a baax. Daara mu ngi lay nuyu mu ngi lay nuyu bu baax. waaw dañ bëggoon xam 31 de nga takk jabar. kañ bi nag jaata. non bu ma ko paas noonu bu ma ko paas jaru ko. coupé. ok waaw félicitation. jarutation. mu ngi koy jot a félicité li lii la nga jaw. ñun góor ñi addu bees bi dañ cee engagé wu ku ne di takk jabar bañu fi nii fàtte. ok kañ la fi takk jabar. moo ma jaaxal moo yow dafa mel ni ñoom góor ñi duñ lay xool dañ mel dañ mu yóbbu daal comprendre ma de. waaye wuy ma doom ndey sax xoolal lii sax moo gën. waaw ñu ànd ñu ñaar kese dem ci restaurant ba toog reer suñu reer waxtaan suñu waxtaan diisoo suñu diisu noonu la ñuy def bu ko defee ñu ànd ma paye la ñu xappi suñu xapp. baax na wuy ma teel a nangoo neex nangul ni danoo daanu këlëb waaw lu doy ni 31 décembre góor ñi sax ñoo daan rëbb di sooy waaye 31 décembre boo xam ne tuute raté fi nga génn nii sonn ci bay bëgg a dee sa 350 000 yow moom dama defee ni say cumbukaay mooyee commencé yàqu waaw il faut nga nangu ko jox ko keneen yàqu na trop dëgg neexul moom tey nan wax ni nag nangu rek nan nangu li naan wéy sama ndey wéyaay yooyu taj temps jànq nan woo Mbaye Diop Fary Mbaye waaw yow am nga te nga looy bañ looy taamu woo ko bëgg na la soo koy woo muy accepté woo ko ñu dem da ngay réfléchir jànq waaw fii dafa wéet fii neexut fii nga ma indi waaw tey waxoo ma woon lii dama la waxoon nga indi ma restaurant bu xumb comprendre nga ndax tey la bi si 31 décembre dëkk baa ngi fees dell foo sànni mbàtt mu takk dégg nga oto yi noonu depuis pompon nga indi ma fu wéet fii da nga waroon yóbbu fu bari ay góor nga xam ne dinañ fa mën a rocc benn góor sax mbaraan ko waaye ñooñu ne amuñu góor amuñu dara neexul daal yow Daaro tax amoo benn classe yow Daaro ci la yow restaurant bii ma la indi dangaa xam ban restaurant la fi mooy restaurant Les Maristes yaa ngi dégg góor ñu baax ñëpp fii la ñu ñëw di fi bàyyeekoo man maa bëgg maa ak yow ñu toog fi mais VIP bi am nan ca dem du wuy ma tax nan toogal du koy ànd ak yow du dugg VIP fii nga xëy wuy ma lan nga mën a wax ne Fodé moom mën la wax ci taxi bi Fodé ñëw na sa kër tey sama kër man mii maa la ko wax lu mu fa wut Fodé daal ñëw na fa nee na woo yaay di toppaat sama ginnaaw pour baab ma pour 31 décembre ñu ànd dem ci seen soirée yooyu xaw ma nii balance seen fecc à ses tailles ma ne ko duma ca dem moo ko fa fekkoon ba jox ko toroxal da yoo xam ne dag maa fàtte Fodé la ma ko wax day tàq te du fay cin la nit ci déej te du bax yow bu ma fàtte yow tamit jànq boppam kon daay déej daa xoolal ba muy dem mun naa ma ne ko bul eggale yaa jànq ci pot waaw damaa meroon uy ma waxuma la doomu ndey boo gisee tey ma indi la fii damaa bëgg ñu waxtaan yaa ngi dégg mere naa la trop de yow kër bërki dem ni nga def sayt noo ko mën a yow tamit Daaro nag comprendre ni Zeyt man dama koo nopp sentiruma ko waaye yow boo noppi ni dama koo war a nopp Zeyt dafa yambare ba pare xaalis boobu nga doon wax yaa papa ja millionnaire la papa jaaykatu ngooñ gëstu naa ko ba xam ko yoruñu kon xamul nga dégg naa xam naa ko kay kon nag xanaa dangaa jot a waxtaan ak moom olof ci balaa muy dugg si ci néeg yow Aline Mbaye la Aline Mbaye ki mu àndal gelam la waaye yow Aline Mbaye lu muy def fii Aline Mbaye kii du Aline Mbaye yow looy def fii mais mun a di ngeen di ñëw fii waaye yow Aline Mbaye looy def fii c'est qui c'est ma cousine Aline ci kan la kii mooy sama grand bi te mu nekk Bologna Modja waaw oui doomam la léegi moom moo ni pour ma indi ko fii mu boole ma moom pour mu xam fi quoi moom fu mu jógee Bologna waaw woo ko présenté ma ko soxna si wuy ma kaay ñu xam la yaa kaay waaw na ñëw Daaro tax nga yeb Aline Mbaye naturel de gelam da dañuy yow yaa ñeme yow yàlla comprendre wax fu laa ma fe dama naan waxul dëgg jang comprendre de baax bonsoir ça va Dadi ah c'est comment Didi ah Didi sama xarit xarit mbaa sonnoo ci sa voyage bi rek Non, ça va. ban dëkk nga wax la jógee sax Bologna yow dimbali ñu bu ñu fi laaj Bologna de su xaw ma Bologna xaw ma spaghetti suñu yoon nekkul yow na nga def noo tudd Didi, Aline Mbaye Salan la c'est mon fiancé. fiancé maanaam daal da ngeen caa ne lay waaj a tax door nga solo ko ci ëkk Daaw. fiancé bu ay bàyyi ma taxut kenn dégg nga olof bu baax du dégg nga olof waaw d'accord kon na ca dal rek ma ne ko na ca dal coggu la
ya bu mag cogg bu mag day wër di cogg yorul lu mu lekk yaa ngi dégg lu mu am kii ko jox mbaa ma kaajee jox ko bu añee du reer bu reeree du ndékki lu suukar baraada yoru ko yaa ngi dégg ba pare la ca gën a pire ba pire mooy day ëmbalaat sa collier bi dafa rafet. collier bi rafetul daa ëmbal ki mu ëmbal sama xarit la abi mu ngi waaj a am doom te ëmbalaat na keneen da koo Daaro demal balaa yaaya mer da lay biiral de baax na. Chérie, tu m'avais pas dit ça. non je t'explique. Non, y a rien. dalaa trompé na la demal dina trompé keneen bu yoboo nga ñibbi yow très bien bul départ neel wër waaw kay Aline Mbaye ku mu ëmbal yaa ko ëmbal. yow Daaro mënoo wàññi tuuti. Daaro lan lay wàññi jànq lan lay wàññi Daaro teyoo dara. yu mel ni da ko naan ràcc ñëpp dégg ko dëgg neexul dañ ci gàddu bàkkaar su ëmbalee bañ ñun yàlla ñun dañuy tooñ yàlla tamit yu mel ni da nga koy leeral comprendre nga Aline Mbaye waxal ak moom ku mu ëmbal doom ji yow la koy jox yow moom ku mu ëmbal rek yaa ko ëmbal mel na ni yaa ko biiral. maa ëmbal ka ñii Aline Mbaye di ëmbal ndax yaa yor doom yaa joxe ordonnance. Nice. Pas content. waaye chéri dama la nopp mais dama la bëgg ah nga xam lu mu bëgg léegi yónnee rek mu may ma la benn demee mu yónni suma nijaay dam su ma nekkee sa wet rek mën na nekk. mais loolu nga wax du ngi noonu. booy dama la nopp salaamaaleykum. ma lay xool samay bët ngeen baal ñu de. ça va bien ça va rek ñu ngi dégg de ok merci beaucoup. chéri nga baal ñu de gis nga ci nga ànd nii. dafay niroo ak sama benn càmmeñ boo xam ne dafa sori lool ci sama xol bi sax. billaay yow billaay sa jëkkër la. déedéet du sama jëkkër. ndeysaan benn la sa borom kër. ay yow yan leen yàlla boole. ni mu niroo ndeysaan. noo jànk nuroo am na. billaahi moom alaaji rafet xam nga lu leen wutale. 3 pièces yi ak li alaaji rafet dem Màkka ñetti yoon te kii dem. man nag du ma sol yére olof doo ko sol. moo kii xam naa ne ko solo 3 pièces sax mu niroo ak alaaji. nuroo dafa am yow ba ci wax ji billaahi non doy na waar. soxna si nga baal ma xam nga lu ma bëggoon. dama bëggoon woo sama càmmeñ bi nga xamante ne dañoo niroo ñoom ñaar comme ça ma paas leen ko ngeen waxtaan ak moom. bu ko defee comme que àdduna amul solo ngeen ñëw benn jour yendu kër ga ñu toog waxtaan et tout ah dinaa ci kontaan trop. tur bi nan la. alaaji ay yow alaaji yow tur bi sax ñoo ko nuroo. kee daal dañ ciy dolli rafet rek yow noo koy woowee. papa ay yow déggal lool ak a jonge jonge na trop ndeysaan. sama yaram a ngi daw nag sama yaram a ngi daw kontaan naa trop yal na leen yàlla lafal cat. amiin amiin amiin. da ngeen a bëgg ko trop xam ne da ngeen a bëgg. macha allah rafet na. seytaane dugg na de ma ne ko dugg na ñoo nuróole sonnerie tamit. nuroo numéro naturelul. nuroo dafa am nuroo. Njuuma noo sant mu ne wele. day na waar. ragaju nel kay xeelu ma. wala piis ma. ragaju de xaw ma ko. alaaji rafet ki yow la. ma woo ko mu naan ma mu nga Paris. yàlla xam ne maa ngi woon ci avion ba donc may woo maa ngi woon ci avion. alaaji xam nga lu ma lay yëgal. koo ëppul ay mbokk mënoo koo jëw. te yow xam nga man yaboo ma. yaa ngi dégg bëgguma benn problème nag mag bu amee suturam dama bëgg nga xool damaa bëgg nga noppi du ma wax ngay wax de waaw mag bu amee sutura moo ko may boppam bëgguma benn problème fi nga toog laa bëgg nga jóg fi léegi mu gaaw. yow jugal fu muy jug. sa yoon yow comprendre yow wër na yàlla comprendre. jógal na gaaw. waaw te da ngay jug yow. dafa lu gaaw dem nii papa. alaaji fa jógal na gaaw. jàq ndaw dama ne nga jóg. te da ngay jug nii da ngay dem. day dem pii. ah papa foo jëm. gaaw jàq ndaw doxal. kolo dina bay baabul di dund. waaw da ngay dem nii yow laajuma la. yow xam nga lu ma dama bëgg yow boo ma tontoo nga xam buy ma doo ko dóor tàggu piccam. maa koy dóor génn ci rek. yow nga mel ni kankura dem yow lii lan la yow foo jëm. jànqee yow nee naa la nga nopp maa koy réglé wuy ma dama lay dóor de parce que yàlla xool duut na jàll dama lay ay contrôle laa lay korosé ba nga sedd yow comprendre sax jël sa bagage nga dem jël sa bagage jëlal yow laay waxal yow billaahi dama lay dóor yow comme xool soo ma ëppee doole
sama tuutiwaay bi ma soppali ko jaan dugg sa yaram bi di la coor dangaar gi caw na caw naa caw nekk fii sax dama am classe. da nga am kala waaw ba lépp dina leer billaahi kay jéem a te boo naa kii dama koy jóor de yéen ah yow baax na di assez bu alaaji rafet yow kan ngay firi yow alaaji ah yow seen liggéey yow mën nga maa mën a tee dugg ci kër Maymuna gi yow xam nga lu ma bokk ak Maymuna yow bu ma dikkee sone ca nga ma njëkk a def ñàkk kersa ma sone ubbiloo ma forcé dugg maag yaayu Maymuna bokk ndey ak baay yaayu Maymuna nàmp jox ma nàmp kon am naa droit dugg ci kër Maymuna di visité di xool lu ma neex soxor ba dee bon bay bëgg a dee nii rek ngeen di def na la leen na fii dootoo fi génnaat ah saag bi duma fi génnaat kon dag maa bëgg a dóor xaaral ma woo Maymuna léegi tani ji wasaa def sarax bu weex xaaral rek ma woo sama doom jooju nga xam ne mooy sama taaw nga xam ne kenn du ko wecceekum néew yow xam nga ne ku la xëy gis day umu sa gàttaay boobu mel ne naqar xaaral rek ma wooy Maymuna yow léegi sab dàq gaaw defal ndànk rek allo jànq foo ne dama génn nii dama dem soowaa ci Hélène waaw wuyu ma maa ngi nii buntu Sen TV Bougane Gueye Dany laa lay indi Bougane Gueye Dany bu Sen TV directeur u Sen TV Bougane men Bougane Gueye Dany kay borom Sen TV ak jooni jooni maa ngi ci buntu bi di ko xaar d'accord daar amul benn problème do maa ngi léegi ma yegg sama kër léegi maa ngi ni ci koñ bi yegg si naa presque ok tout à l'heure léegi ci kanam waaye yow noo sant sax sama xarit bi sant bi a doo ma wuyu waaw du ma noo sant mu ne wele salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi fi waaw ana may tam moom kër yi kenn mu fi dugg waaw xanaa xàmmee moom ba ci lii nag dama la koo may maa ngi ci nii salaamaaleykum maaleykum salaam na nga def sëñ bi mbaa jàmm nga jàmm rek kay alhamdulilah na nga def maa ngi fi rek koo doon seet Maymuna Maymuna waaw Maymuna laa doon seet danga koo soxla woon waaw yow noo sant man Sarr laa sant Sarr Sarr fan la munde laa def waa munde gi ci Diofior ak Fimela ak Dionne waat waaw yow la bokk Xadi Puy ñoo bokk dëkk yéen a bokk dëkk kon séeréer gee daje rek wax nga dëgg kay Sarr Sarr man maa yaay Maymuna bokk ndey ak baay sant bi tantaam laa man aan laa sant na nga def maa ngi fi rek Sarr am rek kay alhamdulilah baarikàlla yow lu doon say tànk man may laa bëgg soxna soxna sama Maymuna waaw yow ci loo yëngu ba bëgg Maymuna soxna ma ne ci loo yëngu ba ne Maymuna nga bëgg soxna damay jaay commerçant la commerçant nga fooy jaaye am naa magasin Sandaga ak HLM ak Gueule Tapée ak fii ci Castor wax nga dëgg kay Sarr Sarr na nga def maa ngi rek jàmm rek kay Sarr yaa ngi ci jàmm wax nga dëgg kay Maymuna de sama doom ju baax la maa ngi yaayam bokk ndey ak baay dafa génn waaye léegi mu ñëw ah yow de soo bëggee Maymuna moom loolu moom amul benn problème waaw waaw bu may jóg léegi di dem ca papaam ngay am soxna te bu la neexee nu muur ko mu sëy si waaw bu la neexee tey nga am soxna ah boo ma joxee bëyu baay bëju nijaay ñeent ak transo ma jóg léegi dem ca papaam amuti caaxaan ñu muur ko tey mu sëy si tey bàyyi ma amuti caaxaan waaw tey nu may la jabar mu sëy si tey
lii 100 000 francs la. jóge ma magasin sama kër laa jóge rek juba si fi. waaw. nga jàpp gum ci lii. incha allah boo fexee ba lii am. oto sax naa la ko may. oto. waaye doom ma dama amut permis. ma dugal la auto école. boo may dugal kon nga dugal ma auto école La Planète. ci Souleymane Samb sama càmmiñ la. foo bëgg rek. yow kay melal ne am nga jabar yow. jërëjëf. yow kay. déggal tënk yu wéri moo rek. waaw bu ñëwee rek ne ko Fodé ñëwoon na. waaw dinaa ko wax. jërëjëf bu dikkee rek dinaa ko wax. kay jërëjëf yaay. waaw kay Saar. yow kay melal ne am nga soxna. jërëjëf. waaw kay Saar. yaay ba. waaw jàppale ma ci li ma la wax baax. yow kay amul benn problème déggoo li ma la wax. nee naa la déggal tënk yu wéri moo rek. dangaa déggul anglais moo tax. melal ne am nga soxna. waaw kay. yow duma sa moroom su may mën a dikkee dina régler sama digganteeg yow man duma sa moroom baal ba may mun a ñëw bu may mun a ñëwee dina ko régler man duma sa moroom yabaate nga torop. Oumy maa décongelé nga yàpp bi ma la waxoon. dama kaa fàtte. Oumy lan mooy dama kaa fàtte ci suba ba léegi ba ma la ko waxee nga naan ma damaa fàtte dama nga décongelé yàpp bi. sama doom ji jigéen jàngoo. naa def maa ngi nii rek. ça va bien maa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm kay. maa yàggoo fi. an bay dégg Souleymane Ndiaye. na nga def maa ngi nii rek. jàmm nga am. maa ngi sant bu baax a baax. namoon naa la yàggoo fi nag. déedéet yàgguma fi. dëgg la yàgguma fi. dëgg la kay. damaa demoon Ndiaye Cokkeer. seeti sama benn xarit bu ñuy wax Tuutaan Ndiaye. bi ma ñëwee ma sonné. bi ma sonné jànq bi def nag diir sax door maa ubbil. bi ma ñëwee damaa bloqué ci bunt bi ne ma sama tante nee na kenn du fi dugg. kan Oumy mii. ma ne ko maag yaay may mun a bokk ndey ak baay. xuus dugg bi ma duggee taxaw ne mu ne ma da ngay visité kër gi indiwaat ma ci saal bi ne ma déjji mu taxaw nii ma ñaan ko dox faalewu ma. ma ne ko damaa bëgg a tur ndox faalewu ma. deful lu rafet de li mu def ñaaw na. dinaa bi ma ci potoog lu nekk mu ne ma ko def waru laa def loolu doo moroomam. may mun a jànq day présentable booy jël jànq da ngay jël jànq boo xam ne nii silvissé na sax wala am na benn maturité bi. waaye illettré baaxul ñàkk jàng musiba la. maman Aïcha kenn jëlatul jànq bu rafet de day nangu sa jëkkër wala mu nangu sa. waaye nag nga jël jànq boo xam ne foo ko présenté ñu xam ne kii présentable na. jànq yi ñooy dem yóbbu la de yow ñoo la yóbbu ci mbedd mi nga mel ni ji njeeri xew te sa kër gii li fiy xew waroo jël jànq boo xam ne nii la mel. wala nga jël ku mel ni man yow mii ku lay encadré. man mii nga war a jël ma nekk sa gouvernante di la encadré. dinaa la jël gouvernante. mbaa jaar nga kër Daaru bi ngay ñëw fii. jaaruma fa tey moomu naas nooy giseb 4-4 di la nga amu ci Njaga Njaay sa kër gi laa jubal si directement.